nit ñoo armé wu ba fees paaka jaasi lu ne bëgg a song ki nga xamante ni moom mooy soxna Aïda Diallo fële ca Mbuur kër cofeel Medinatul Salaam bi nga xamante ni fa la dëkk bi ñu ne suba la gàmmu ñoom nag ba ñu ñëwee tëb miir bi daal di tëb sax gir yi jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy garde yi ñi doon garde soxna Aïda Diallo ci biir kër gi ñu téye si ñett ñeneen ñi daal di daw waaye ñeneen ña daw nag ñoo daal di daaneel plan bi ndax dañoo wootee renfort ba ñu wootee renfort def katu ñaawteef yooyu dugg mbooy gi daal di daw tàllal ba ñu tàllalee jeexagul guddi gàmm gi ca bés ba ñetti si ñoom ñoo ñëwaat mel ne kuy bëgg a def li nga xamante ni loolu la ñu namoon bëgg a song soxna Aïda Diallo waaye garde yi tamit ñoo doxaat seen diggante ba daal di leen jàpp jébbal leen ñi nga xamante ni ñoom ñooy gendarmerie bu Mbour waaye jeexagul mer nañ ba futt ñoom taalibe yi ba sax daal di aviser ministère de l'intérieur ne ko ndax yow yaa yor kaaraange bépp Sénégal ñu ngi lay yëgal lii duñu mayeti benn nit juga fële naan day jéem a song suñu njiit bii di soxna Aïda Diallo ba sax ñoom digg nañ ni lépp li nga xamante ni képp ku fa ñëw bëgg a def naka sudul noonu ñoom nga koy digaaleel ñu fàttali leen soxna Aïda Diallo sax nag daal dina yokk sécurité bi ba mu gën a fees dell ca biir këram kenn du fa dugg ak kenn du génn